أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk julli di ñu dellu si waat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi tey mbokk yi di sunu ñetteelu daje bi ñi ngi koy doore fi ñu yamoon ci ñaareelu daje bi ñi ngi yamoon ci ñaar fukkeelu aaya ak benn ci suuratu Maryam nekkoon ci qissa sayyidatuna Maryam ak doomam yonent yàlla Isa ak yàlla ak Jibril ba nga xamee ni borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nee na sayyiduna Jibril demal ci sayyidatuna Maryam mële nga am loo ëf ci moom mu jóge ca am doom sayyidatuna Maryam daf ko jaaxaloon ba mun yaaw man nekkuma ab njaalookat awma boroom kër di am doom mu ne ko loolu yàlla dogal na ko ba noppi dangay am doom te noonu la deme foofu lay doore tey moo tax mu ne gannaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim mu ne faamalathu léegi ëmb na ko ci yàlla gis nga de dama koy may doom daan nay ëmb faamalathu nee na ëmb na ko kon sayyidatuna Maryam ëmb na yonent yàlla Isa léegi nag fantabasat beru na bihi ak moom makaanan ci bërëb qasiyan bu sori waaw gis nga de ba mu génnee pour sangu ak fóot rek dafa làqatu ba mu gisatuñ ko rek mu ne naa sangu fii fóot fii waaye ba mu ko wóoree ni ëmb na dafa sori waaw fa hamalathu fantabasat bihi makaanan qasiyan léegi nag am na problème ndax dafa jaaxle na trop ndax li muy xalaat mooy li muy wekk fekkaat bu delloo kër ga lan la fay lan li mu war a dégg yépp yooyu lay xalaat moo tax mu sori leen trop nekk fa di xalaat léegi nag ëmb na dugg na ci mat nee na faa jaaxa mu daal di koy wéeruloo almaxaadu mat wa ilaa ji si naxlati jëm ca ëkkuk tàndarma ga am na ëkkuk tàndarma gu fa nekkoon ba mat wa dikkee mat ku ne xam na ne ak metitam mu daal di raam baag ca ëkku tàndarma ga mu daal di wéeru ci ëkku tàndarma gu fa nekkoon xaalat mu ne lii nag lay xalaat mat wi metti na lool waaye mi ngi xalaat la ko ci war a fekk bu jekkee ba mu yàgg rek dem ca kër ga yor doomam luñ ko war a wax mu ne moo tax mu ne xaala dox na moom sayyidatuna Maryama nii yaa laytanii aka neexoon mittu ma faatu qabla hada njëkk lii histoire bii xew nii man daal démb la ma yàlla waroon a faat wala bërki démb wala mu faatoon ma daaw ma bañ a fekk yii yëpp moo tax mu ne xaalat mu ne moom sayyidatuna Maryam yaa laytanii aka neexoon mittu ma faatu qabla hada njëkk lii di am wa kuntu bu ko neexee ma nekk nasiyan di yëf di benn objet boo xam ne man si yan lu ñu fàtte lay doon nasiyan man si yan ma nekk loo xam ni lu ñu fàtte lay doon aka neexoon tey kenn waxatul samay wax faatu naa bu yàgg bañ fàtte ma ma daal loolu daal moo ma doon musal ci lii moo tax mu ne aka neexoon ma faatu ba ñu fàtte ma démb wala bërki démb wala daaw bokk ba mu waxee loolu rek fanaadaaha daat koy woo min taxtiha ci suufam muy doomam ji nga xam ne moo judd am na doom ji yonent yàlla Isaa la doom ji wax nag moom fanaadaaha min taxtiha li ci suufam li judd moo wax de judd moom liir bu judd ñaare jooy lañ ko daan xame waaye moom lii la jooye moom yonent yàlla Isaa xoola nam jooye moo tax mu ne fanaa daa xadaat na koy woo min tahtihaa ci suufam ni ko alaa tahzanii
yaay bul tiit waaw alaa taxsani nee na ko yaay bul tiit xat jaala def na rabbu kii sa boroom taxta ki ci sa suuf kii wax ak yow nii sa richet ak kilifa ni ko man du ma nitu ordinaire yàlla may na la kilifa ak kilifa tey kilifa nga jur kon bul tiit waaw am nag ñoo xam ne dañu déedéet fanaadaa ha min taxtiha jibril la jibril moo wax ak moom ni ko laa taxsani xat jaala rabbuki taxtaki sariyan waaye ñi nga xam ne dañ koy def yent yàlla Isa am na ci sax ñoo xam ne ci seenum njàng dañuy jàng fanaadaa ha man taxtaha maanaam ki nga xam ne mi ngi ci suufam muy doomam jooju wala fanaadaa min tahtiha ala tahdani xad jaala rabbuki taxtaki sariyan waaye lu mu ci mën a doon ak ku ko mën a wax ku yàlla wax yu la mu wax benn jibril la yàlla yebal mu wax ko lii wala boog doom ji la yàlla wax loo mu wax lii ñu ne loolu mooy ñi nga xam ne ñoo wax ne doom ji yonent yàlla Isa moo wax loolu mooy ay jooyam kon ni ko nag waxu si léegi nag gësamal comme tey nga xam ne duma nitu ordinaire léegi waxu si gësamal waxu si ilayki maanaam gësa jëlal maanaam jëlal say loxo nga kottu ëkk gi nga xam ne ci nga wéeru woon léegi gësam ko rek ëkk moom ku ne xam ne dara nekku ca waaye yow jëlal ëkk gi gësam ndax waxu si ilayki bi ci seen nax la léegi yow daal ëkku tàndarma gi gësam ko rek boo ko defee de tu saaxit danga rotal alayki man da nga gis mu rot rutaban tàndarma ju tooy da nga gis tàndarma joo xam ne ju neex lay doon ju tooy jani yan nekk kottutéef nga xam ne dafa mel ni ci tool buy doog a meññi lañ ko watte waaw ni ko gësamal jàppal yow koy jàppal ci ëkk gi rek gësam bu ko defee da nga ruutal loo xamante ni da nga ci mën a jëfandikoo mi ngi noonu ñu ne loolu mooy ruyam jigéen ba amee doom faaw mu soxla lu mu lekk ñu ne nañ ko ruyal waaw ñu ne nag kon yent yàlla Isa beneen kéemaan ngi noonu moom de moo tegtal yaayam ruy bi mu nga xam ne moom la war a naan mu ne ko jàppal ëkku tàndarma gi gësam tàndarma ju tooy dana wadd nga lekk ca mu remplacer la li nga xam ne ku mu jóge ci moom muy doom nga néew doole te boo néew doole soxla loo lekk mu ngi noonu gësamal tàndarma wadd nga jël lekk mu ngi noonu léegi nag mu ci la ni ko fakuli lekkal waaw lekkal ci tàndarma ji washrabi nga naan demal ci dex gi nga as naan waxari aynan te sa xol sedd na sa xol sedd na sa xol sedd de yow daal yaa ngi tiit waaye lekkal te naan ni fagam na sa xol sedd fay maata rey na saa boo gisee minal bashari ahadan kenn ci mbindeefi bu kenn ñëwee di wala wax dara fa quuli waxal ni ko inni naka man nadartu li rahmaani sawman dama nisara wooral yàlla tey waaw ni ko dama woor bu nit ñëwee bëgg a wax ak yow ku ñëw dana wax waaye yow bul wax waaw wax bu guddee ñaara ko séq ku ñëw bëgg a wax rek yow noppil seetaan ko ni leen falan ukallimal yawma duma wax tey insiyan ak benn nit xanaa malaaka tey daal malaaka lay waxal ku mel ni jibril waaye nit ku fi ñëw di wax duma la tontu de wala mu ne fa kuli wasrabi waqari aynan fay ma tarayna saa boo gisee min al bashari ahadan fa quuli neel wax ko ni nii nadartu li rahmaani man de dama yéeneel yàlla tey saw man koor falan ukallima duma waxal yow ma tey duma waxanteekal yow ma tey insiyan benn nit léegi nag faatat nee na dikkal na bihi mu ngi noonu ñëw na bihi qawmaha taxmiluhu mi ngi noonu ñëw na nag boot na doomam ñëw yegsi na wuti jaamukaay yàllam ba daw nañ wër ko nag maanaam ne faatat bihi qawmaha taxmiluhu mi ngi noonu ma nga boot doom faatat bihi maanaam dikkal na nitam ña dikkal na moom sayyidatuna Maryam dikkal na qawmaha nitam ña bu ko defee taxmiluhu ma nga boot doomam ja xaaloo ñu ne ko yaa Maryamu yow Maryam laxat ji itee
yow de tey indi nga fi say an mbir fariyan mu jiggi dayo ni ko tey def nga musiba def nga giraawaali laxat ji te say an fariyan waaw andi nga fi musiba de waaw def nga najoore li ñuy wax najoore waaw moo tax mu ne ba mu ñëwee dal wër nañ ko ni ko yow Maryama yow de def nga najoore indi nga fi doom de yaa uxta Haarun allahu akbar ni ko yow mi nga xam ne yaay sëru Haaruna waaw ñu ne dafa amoon Sayyidatuna Maryam dafa amoon frère bu ñuy wax Haaruna moomu baax taxoon na wax nañ ni bi mu faatoo bañ koy robi lu mat 40,000 ci ay turandoom ànd nañ ci robam waaw lu mat 40,000 yoo xam ne ay turandoom lan ànd nañ ci robam léegi nag baax googu Haaruna baaxoon ñoom jàpp nañ ni Sayyidatuna Maryam dafa moy ñu ne ko yow de xanaa du yow yaay mbokkum Haaruna ma gis nga ku fi bokk fu baax buñ la déggalee naka sudul noonu rek xel yépp ca ku baax kooka lay dem mun xanaa diw juru ko xanaa du mbokkum diw looloo dal ñii ñu ne Sayyidatuna Maryam yaa uxta Haarun yow mi nga xam ne yow yaay mbokkum Haarun maa kaana abuki imra'a sawin sa baay nekkul woon nit koo xamante ni ku ñu xamee lu ñaaw la reer sol ab dàllam déedéet wa maa kaanat ummuki baghiyan sa yaay doonul woonum jaaloo kat de nga fi indi doom waaw ni ko nee ni ko yow sa frère Haaruna moo fi gënoon ba gis nga lim amoon ci turandoo sa baay kenn xamu ko woon ci caaxaan sa yaay du woon am njaalookat yow nag indi nga fi doom tey léegi nag fa asharat ilayhi nee na mu daal leen di joxañ xale ba waaw wax leen ak ki ci gannaaw xaaloo ñu ne yow di da nga ñuy gën nga ñoo yablu kay fa nu kallimu naka la ñuy waxee man kaana koo xam ne nekk na fil mahdi ci la ay laltaayam sa bi yen di xale bu nekk ci laltaay nga boot ko nii mu judd léegi nga ni ñëw naan wax leen ak moom naka la ñuy wax ak moom cëkk ñuy wax ak moom nag xale ba moom nag daal di wax ak ñoom waaw xaala mu ni moom xale bi yonent yàlla Isa ngay wax bokk na ci xale yi wax dana ci am yeneen xale yu ñuy jàng waaye moom mii ci la bokk xaala nee na inni naka man mii Abdullahi kon lee ñu doon wax ca gannaaw yenu na maana moom moo wax ak yaayam de xaala mu ne inni naka man mii Abdullahi jaamu bi yàlla laa gaa yi xëm nga noonu xaala mu ni nii Abdullahi jaamu bi yàlla laa aataani al kitaab te nag jox na ma téere de waaw lu bari dama ko war a jubbanti ci dëkk bi wa ja'alani def na may nabiyan may ab yonent yàlla ma yónni de te wa ja'alani def maa def mubaarakan may ko barkeel ay na maa kuntu fu ma nekk mu fasir yónni nee nañ fu ma say yandu rek mooy raw tabaski ci neexaay ndax wa ja'alani mubaarakan ay na maa kuntu yonent yàlla Isaa ni yàlla moomu waaw saa ni dénk na ma bi salaati ci may julli wa zakaati ak joxe asakati digal leen ko maa dumtu hayyan feeg maa ngi dund di julli di joxe asaka fii ak maa ngi dund léegi yàlla moomet woo baran moo ma def may ku baax bi waalidati ci sama way juru jigéen wii xam nga kële bi waalidayhi la kii bi waalidati benn way jur la am muy yaayam kon umul baay kon wa baran bi waalidati yàlla def na mooy kuy baax ku war a baax ci sama way jur wii waaw lu ko naqari lu woon lépp maa koy fajal wala mu yajal ni te yàlla defuma it jabbaaran may nekk ku mbëru shaqiyan koo xamante ni ku texee di maanaam lay doon kuy def naka sudul noonu kon nag wasalaamun alayya wasalaamu kon nag jàmm ja yàlla ñaanaloon fële yent yàlla yaxya wasalaamu jàmm jooju kon alayya yàlla nekk ci man yow ma wulittu bis bii ma juddu ñu ne lii mooy ak toqentalam salaamu na alayya yow ma wulittu wa yow ma amutu wa yow ma baxatu xayyan mooy toqentalam xale bu juddoo des koy bindal toqental de mel na ni moom daal bari nay kéemaan moom juddu na wax na ak yaayam
tegtal na ko nu mu ruye ma ngay toqantal boppam nee na wasalaamu jàmm kon alay yàlla nekk ci man yow ma wulittu bis ba juréef na ma wa yow ma muutu ak bis ba may faatu wa yow ma ubxasu ak bis ba deefi na ma dekkal xayyan may dund yàlla ne nag mi ngi doog a tudd turam ba xissa bi ba mu dooree ba léegi yaay jalay wax ak na muy def waaye ku mu doon xale bi juddu turam a ngi nii yàlla ni zalika loolu muy xissa boobu kooku isa ibnu maryam mooy isa doomu maryam lii nag xawlal xaqi mooy waxi dëgg li mu wax nit ñag la mu wax yaayam loo lii xawlal xaq mooy waxi dëgg alladi waxi dëgg ji nga xam ni fii yamtaruun nekkoon nañ ci di sikki sàkka kii naan lii lu am laag lu mën a am laag lu mënta am la yàlla nee na loolaay dëgg mbokk yi ñi ngi ci suuratu Maryam ñi ngi ci fanweereelu aaya bi ak ñeent xam naa foofu la ñu yëkkatee jotaay bi incha allah kon ñu ngi ci ñetteelu daje bi ci tafsir bi yëkkati jotaay bi ba beneen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu jégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mi ngi noonu suuratu Maryam aaya ñaar fukkeel ak ñaar mu sof ca la mu sosoon léegi nag sayyidatuna Maryam ëmb na loolu la ni fa hamalathu mu ëmb ko fantabazat mu daa di beru bii ak moom makaanan ci place xasiyan bu sori fa jaaha mu wéeruloo ko almagaadu matwa ilaa ji si naxlati jëme ko ci ëkkuk tàndarma xaalat mu ne moom sayyidatuna Maryam yaa laytanii mittu aka neexoon ma dee qabla hada njëkk lii di am wa kuntu bu ko defee ma nekk rek nasiyan di yëf yoo xam ne man siyan lu ñu fàtte la fanaadaa daat koy woom min taxtiha ci suufam ne ala taxtani yaay bul tiidde xad jaala rabbuki sa borom defal na la taxtaki kii ci sa suuf sariyan muy kilifa waxudi léegi nag na soxla nga loo lekk waxudi ilayki léegi nag yëngalal yow ci sa jëmmi bopp bi ji si naxlati ci ku tàndarma gi bu ko defee tusaaxit alayki dana ruutal la rutaban ci tàndarma ju tooy lay doon janiyan yoo xam ne ko tutéef la fa kuli léegi nag lekkal washrabi nga naan waxar yi ay nante sa na sa xol sedd waaw fay maata rey na saa boo gisee minal bashari ci bin bi defi ahadan kenn fa quuli waxal ne ko inni naka man nadartu lirrahmani dama nidaral dama mébétal yàlla saw man koor falan ukallimal yawma tey de duma waxanteeg insiyan benn nit xanaa malaaka léegi nag faatat bihi nem daan nay dikkal xaw ma xaanitam ña taxmiluhu ma nga boot ko de xaaloo ñu ne ko yaa Maryam ay Maryam laxat ji iti shay'an fariya yow de def nga najoore laxat ji iti ni nga fi shay'an mbir fariyan mu yéeme yaa uxta Haarun ay mbokkum Haaruna mi maakaana abuki sa baay de nekkul woon imra sawin di cam soo xamante ni su xam lu bon la wa ma kaanat ummuki baghiyan sa way juraat sa yaayat kenn xamasu koo xam ci njaaloo fa saaran mu daal di junji ilay jëme ci moom xale bi xaaloo ñu ne ko ndaka ñoo bëgg a yablu faf kay fanu kallim naka lañ dee fi waxee man kaana xale boo xamante ni mi ngi nekk fil mahdi ci la taayam sa biyan di xaleel qaala xale ba ni inni naka man mii abdullahi jaamu bi yàlla laa aataaniyel kitaab jox na ma téere wa jaalani te def na ma nabiyan may ab yonent wa jaalani def na maat mubaarakan may ku barkeel ay na maa kuntu fu ma fi mën a nekk oosaani dénk na ma bi salaat ci may julli wa zakaata ka joxe asaka maa dum taxayan fii maa ngi dund wa barran bi walidati te def na ma may ku baax ci sama way jur def na ma may ku baax ci sama way jur wu jigéen wii wala mee jaal nii defuma itam jabbaaran ma nekk ku mbëru yàlla defuma ma nekk ku mbëru saqiyan kooku texee di la koy def naka sudul noonu kon wasalaamu jàmm ala yàlla nekk ci man yow ma wulittu bis bii juréef na ma wa yow ma muutu ak bis ba may faatu wa yow ma buxasu ak bis ba deefi na ma dekkal xayyan may dund yàlla ni zalika isa ibn maryam zalika loolu xisa bieg waa ji kooku isa ibn maryam mooy isa doomu maryam wax yii mu doon wax na qawlal xaqi yàlla nee na mooy waxi dëgg allazi wax ji nga xam ne
fii nekk nañ ci yamtaruuna di werante ñi naan am nag amul ak ni mën naa nekk ak mënta nekk yàlla ni loola lu mën a nekk la mbokk yi kon ñu ngi noonu ci suurtu Maryam fanweereelu aaya ak ñeent yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na loolu yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu illa lislaam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh